saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. bismillahi rahmani rahim فاجاب الشيخ القديم بته الأبيات جزاك ربك في الدارين يا عشان خيرا بجاه الذي من أجله العشان حتى تهوش الذي ترجو وتامل ممن له الخربة الكتمان والولان فلم بأني راجل عنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكان فلا تزل في التوخى ورسل مجتهدا كي لا يلاقيك النشان والفتان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Irada ibnu Serigne Cheikh Faty Ndiaye xéewal di jiital ci nuyoo boobu Serigne Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem taalibe yépp di nuyu di ñaanal Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifab Serigne Darou Assane suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Assane gépp ak mboolem taalibe yépp waaye ak mboolem jullit ñëpp fu ñu mën di nekk ci kaw suuf. gannaaw loolu ñu ñëw ci jataay bii ni ko sëriñ bi waxe di nuyu di siyaar rakam yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ak jëwriñ yi tàmbalee ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Mbacke Faty Sylla ni ko ñi fi jaar ñëpp waxe ak mboolem ñi bokkal sëñ Mbacke ñëpp waaye ci rakkam ba tey sëriñ Cheikh moom sëñ Amadou Mokhtar moom sëñ Bay Fallo sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Moustapha moom it njaboot gii ci Irada buñ ko tegee ci loxoom yaakaar naa dana matale ñëpp waaye di nuyu di siyaar baax sëriñ Moustapha moom sëriñ Moustapha Faty mi ngi ci jataay bi ak rakkam sëñ Ousmane mi mu àndal ak mboolem ñi mu àndal ñëpp di nuyu ba tey sëriñ Cheikh Gueye Nayde ak mboolem ak njabootam sëriñ Dame Xari Biram mbooleel ak mboolem njaboot ga sëriñ Abdou Ndiaye moom Mbaye Mondumbe ak mboolem njaboot gi yëpp waaye ak mboolem magi taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bii ak ñu nekk ci jataay bi waaye ak góor ak jigéen mag ak ndaw ñu nekk ci biir jataay bi ak ñi fi nekkut ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di yëkkati ay kàddu cant ci jataay bu tedd bu màgg bii xam naa ñu dellusiwaat tuuti rek di fàttali ko it ni ma ko waxee woon kilifa yi nga xam ne ñoo sañcoon dëkk bii di sëñ Bay Fallo mag ñam àndaloon waaye ak rakkam yam àndaloon waaye bi mu fi jógee sëñ Cheikh Faty Sylla mi mu fi bàyyi ak mboolem rakkam yam àndaloon te yàlla dogal ñëpp ñu jiitu ji yàlla na leen suñu borom subhanahu wa taala dolli yërmaane ak njéggal yokk leen ay leer taas ñu ci seen barke teg ñu ci seenu yoon ba bañ leen di fekke waaye ñooñee njaboot gu fi desit mi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal leen fi tawiral leen muy sant bu baax a baax nag ci jataay bu am solo bii nga xam ne démb la woon tey doog di ñëw
ndax ci kanamu sëñ Cheikh Faty Sylla ngeen ko daan defee mu di ko ànd ak wajuram woowu ak ay rakkam yi ci ginnaaw wajuram woowu ba yàlla dogal wajuram woowu matal ab liggéeyam suñ borom war koo añali tax mu toxal ko fii ci àdduna yóbbu ko ci barsàq mu des fi moom mii wuutu ko fi ànd kook njaboot gi ngeen ñëw di ko fi fekk si na ngeen fi daan fekkee wajuram ba loolee la ca jiitu di kóllëre ndax wolof day faral di wax ne kóllëre gannaaw lay féete te waxeef na ne sëñ Daaru Asan daana wax ne képp koo xam ne bu ma la wanee ginnaaw nga wan ginnaaw sama njaboot gi nang ma ko wax ma wan la ginnaaw bala may wan ginnaaw sama njaboot gi nga leen di wan ginnaaw kon loolu kóllëre googu leen bàyyi ci sëriñ bi ba ngeen koy xeeñ ci siyaar bii sëriñ bi nee na mi ngi leen ci ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala dugal ko ca siyaar ba nga xam ne ni mag ña jóge woon nañ fii ci Sénégal fekk sëriñ Touba ca gànnaar te sëriñ Touba waxan leen ca wax joojee ñëpp xam ko mooy teqali ko ay bàkkaar rek yàlla ñu ko yàlla defal ndax képp koo seen sawara nag bàkkaar moo ko fa yóbbu yàlla teqalee ñu ko ay bàkkaar kon loolu li tax ma di ko wax mooy la sëñ Cheikh Faty Sylla waxoo la sëñ Bay Fall waxoon sëñ Cheikh Faty Sylla ne ku wutu jàmbaar bu wutu góor kenn du la xam loolu la waxoon sëñ Cheikh Faty Sylla kon loolu moo tax may wax kàddu yi ba nga ko sampee it mbooloo mi yëpp gis ne mbooloo mooy doole te mooy yërmande ñu déggal ko ci kàddu yooyu ba yaakaar naa fii ñu agsi nii bu fekkoon ne groupe bu nekk dafa nekk di nabi ragal naa ne mën nañoo bañ a agsi fii ñu agsi mooy bu muhajirin ak lansaar nekkee fële waa adaylu fadaay lu ndaw ñi nekk fële mag ñi nekk fële waa bitim réew nekk fële mën naa am pënd mën naa bari waaye jëf mën naa néew waaye buñ boolee suñu doole nag di ko jëf bu pënd bare jëf dana bari kon loolu mooy njariñul boole gi mu boole liggéey bi bi mu ko boolee it gis na ci nee na ay avantage ci lim leen digal mooy gis na ne jëf yi dafa gën a gaaw te ni mu koy bëggee ni mu koy amee da koy fawxa ni mu bëggee jëf yi mel ko ni ngeen koy defee da koy fawxa kon loolu nee na moo tax mu sant ci lool leneen li muy santaan mooy tam yitteel ko lool mooy dimbalante bi ngeen di def ci mag ñi ci ñi feebar ci ñu baree bari ngeen di ko def ci loo xam ne di ngeen ko ci tàggu du ko yëg kon loola nee na ginnaaw buñ ko defee ba noppi la koy doog di yëg kon nee na loola ma ngi ciy sant bu baax di ci gërëm ndax dafa wax ne lépp moom la waroon kon bu ngeen ko defee da ngeen ko teggil ndax kookee kat bu ngeen ko defalul woon ba mu lott ci te xamul fu mu koy wutee ci jëmam dong lay jawal si waaye nit ñi ak seetuñ ci moom ngir yéen kon loola nee na gis na ko mi ngi koy rafetlu te di leen ci ñaax ngeen gën cee góorgóorlu te xam ne mbooloo moom jariñante ak dimbalante rek moo ci am solo la ca tegewaat mooy liggéey yi nee na bari na waaye alhamdulilahi rabbil alamina lépp loo xam ne nii agsi na fi de defe nañ ko lu kawe njort li agsi it ci la gën a rafet njortu ci liñ def ba noppi li Cheikh Mouhamadoul Moustapha doon wax ne Serigne Touba lim ma wax ma teg ci sama bët lim ma wax te tegaguma ci sama bët laa gën a wóolu laa gën a gëm kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy bàyyi xel ci loolu jàkka ji ba mu ko naalee ak léegi am na ñu jàpp ne yàgg na waaye ni ma koy faral di waxee rek liggéey bi de ku xam ab liggéey boo ci tegee say gët da nga xam ne ab liggéey la kon góorgóorlu ngeen xëy na seenu xër ak seenu bëgg moo tax ngeen bëgg ma daal di àgg fa sensé te loolee it mooy jom loolee mooy ak góorgóorlu kon sëriñ bi nee na noonu yi ngeen ko xalaatee bëgg koo defee noonu yi am ngeen ci ndigal la ca tega mooy liggéey bi nag nee na da koo teg ci loxoy rakkam muy sëñ Jili ak sëñ Abdourahman mii sëñ Jili mi nga xam ne moo nekk entrepreneur bi di ko liggéey ñu waroon ko cee fay ab xaalis kenn ku ne xam ne ne entrepreneur bi liggéey ab kii lañ ko cee fay loolu lépp mu jël ko defaat ko addiyee defaat ko ci liggéeyam di dox ba ci ab gaasuwaalam ak lenn loo xam ne nii dana ko jël lu ak aju ci xaalis bu jëm ci jumaa ji amul lépp ci alal boppam la koy defee ñëw di ko taxawoo liggéey bi nee na loolee rek
ak liggéey yi nga xam ne moom la yor di ko liggéey mooy gàllankoor bi waaye kon bu ngeen ñëwee da ngeen fekk liggéey bi commencé waat ba sooroor ya taxaw te du yàgg dara incha allah dana ñëw ndax yëf ya xat waaye bëggoon naa ñëw ba la ñoo Tabaski kon sëriñ bi nee na mi ngi dalal seen xel ci loolu na leen danañ ci def liñ ci war a def la ca ajuwaat ca def am mendee ba rek ya ci aju sëñ Abdourahmane a ngi nii teewe na jataay bi tam ciy jàmbaar lool di ko way lool nag moom it ndax sëñ Abdou moom yi xam naa ko ci moom lu mu sooboogu ko waaye lépp lu mu soobu ñëpp mën nañ koo bàyyi mu des fa waaye balaa dem loola daa àgg dama koy tàmbalee ci daara sëñ Daaru Asan ñu bari la ko àndaloon ba ci man waaye mujj na liggéey bi bu di woon ak moom fële mu àgg du fa àgg waaye jumaay iraada yi bañ koy tàmbali it ñu bari la ko àndaloon waaye ak mujjëm moo ci nekk kon moom it da ngeen bàyyi xel ne liggéey bi xelam ak xalaatam guddeem ak bëccëm yëpp mi ngi ko ci def kon fu mu demul rek xamal ne loola lu taxaw la rek lu war a taxaw la waaye du luñ sàggane kon loolu moom sëñ Cheikh maa ngi la koy seedeel ci sëñ Abdou kon li ci tege mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ne lii daa war a jeex ñu jàll ci leneen ndax liggéey yi bari na ci suñ kanam waaye ndigal yi ñuy xaarit bari na te ñi koy joxe sëriñ bi lañ ci yaakaar waaye sëriñ bi ñun la ci yaakaar ànd koog ñun kon comme ñun la ci yaakaar ànd koog ñun nag nañ ci góorgóorlu te di ko bàyyi xel bu baax a baax li tax ñuy man nag sëriñ bi bu ko kilifaam digalee muy sëñ Moustapha ak la ci aju wala kilifaam digal ko muy sëñ Abdou Khadir nañ bàyyi xel ne ñaar yooyu yëpp dafiy ñëw lu génn kër sëñ Daaru Asan gi ak lu jóge ci biir kër sëñ Daaru Asan gi ñaar yooyu yëpp ay ndigal lay jóge ci ay kilifaam lu ci ñëw ñun la ci yaakaar loolee nag bu ñëwee tege ci loxoy jëwriñ yi yaakaaruñ ci kenn ku dul mbooloo mii nekk ci seen ginnaaw ñoom it kon mbooloo mi na ngeen xam ne jëwriñ ji ñëw na leen daayira kër sëriñ ba de dafa dig leen nangam ak nangam jóge ci sëriñ ba jaar ci fédération bi jaar ci section bi accès ci ñun na ngeen xam ne ndigal loolee ndigal lu ñu war a jëfe la ndax ndigalu sëriñ bi la na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy ñaax bu baax a baax ngeen bàyyi xel liggéey bi gën cee góorgóorlu gën cee bàyyi seen yitte ba lépp loo xam ne ni ndigal la agsi ci moom agsi ci ñun ñu mën koo jëf na mu gën a rafete na mu gën a gaawee na mu gën a selle te kawe njortam yàlla mën na ko nag yàlla nañ ko yàlla defal lii tax ñu def ko nag la ca jiitu mooy yitte ju kawe sëñ Bay Falloo de dégg naa daan wax ne ndigal saa bu agsee nga daan ne incha allah jóg nee na taxawaayu naaru góor lay taxaw dangay war rek mu dem ak yow yóbbu la fa nga jëm nee na boo fa nekkee naan sëñ bi daa waroon a bàyyi ba noor ak daa waroon a bàyyi ba cooroo nag jamono ji daa dëgër nee na fas naaru góor ba day daal di dem léegi nag nee na du ma ne doo def ndigal la waaye da nga ca jot da coono boo xam ne ban la ko joxoon boo jógoon rek am pas-pas def ko coono boobu doo ko ci daj kon bu ndigal ñëwatee rek nañ na incha allah tawaaxuuti ko te xam ne lépp day sotti kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax li ci tege mooy ñu góorgóorlu bu baax a baax nag bu baax a baax ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala te bañ ko bokkaale ak dara ndax suñu borom subhanahu wa taala de nit tooñaage gu mu ko mën di def bu ko jéggaluwul suñu borom mën na koo jéggal ci coobareem donte yépp sax mën na koo jébbale ci coobareem waaye bokkaale daal la ne du ko jéggale lu dul ko tuubal te bañ caa delluwaat kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nañ bàyyi xel it di góorgóorlu ci ak njub nañ ko bàyyi xel ndax Sëriñ Tuubaa da nee na képp ku wàcc ci bàmmeel te yóbbaale woo fa ak njub da nga réccu te njub ñu ngi koy séentoo ci ki ragal yàlla te loolu alxuraan moo ko wax hudan lil muttaqin nañuy fuglante ak suñu boroom di ko bàyyi xel ni ki nga xam ne noo ngay bàyyee xel ci say jëf yi nga xam ne bëggoo ma Sàmba gis ko bëggoo ma Demba gis ko ni nga koy nëbbee suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi gis lépp ndax da ngeen ni nëbb doomu aadama yi te yàlla mi ngi leen te du ngeen nëbbu yàlla ndax yàlla kenn mënu koo nëbb yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allahi xam nga yàlla kenn mënu koo nëbb kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne lépp luñ jëf
suñ borom subhanahu wa taala mi ngi koy fuglu mi ngi koy bind waaye boole la nag ay malaaka yoo xam ne nii ñoo koy bind waaye suñ borom ci yërmandeem boo jëfee lu baax dañ koy daal di bind fa sensé boo jëfee ab safaan malaaka mii bind lu baax mooy jëwriñu mii bind safaan bi daa ko teeyal ba mu tuub ko mën naa mu tuub ko bu ko tuubee di ko bind bu ko bindoon ba noppi it boo ko tuubee mu far ko xanaa lii neex na suñ borom boo jëfee benn jëf daf la koy fulandil fukk boo jëf bu dee bu rafet la bu dee bu ñaawa benn rek lay doon ndax suñ borom amul lu ñaaw benn boobay boo ko tuubee suñ borom subhanahu wa taala da koy effacé kon nañuy góorgóorlu ci tuub gis nga am na ñu bari ñoo xam ne booy tudd bàkkaar dañuy romb yu baree bari yu bari dañ koy romb di wax yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne mooy bàkkaar fekk na am na bàkkaar yu gën a yomb doomu aadama gi gën koo jege yoo xam ne bu xëyee mën na ci def junni te bàkkaar yooyee mooy bàkkaar yi gën a garaaw lu mel ne làmmiñ lu mel ne jëw lu mel ne nangam wala déglu ko yooyu dañ ciy nekk ci waxtu wu nekk te yooyu dafa doy waar te yonent bi nee na woon nit ñi la leen di dugal sawara li ci ëpp mi ngi gongi ko ci seen nguubiti làmmiñ li ci ëpp dañ koy wax kon nañ ci góorgóorlu rafet njort ci suñuy diggante boole suñu bopp di dimbalante di xàccandoo di dóorandoo buñ ko defee danañ noppal sëriñ bi te bu ñu noppalee sëriñ bi danañu noppal ndax sëriñ bi moom moo dox suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def di ci yaakaar yàlla moo ñu koy àggale ci suñu borom kenn nag da du wàcc suñu borom des képp kuy baax suñu borom subhanahu wa taala moo da gën a baax te suñu borom lu rafet rek la am lépp loo def ci lu rafet dana la ko fa tegal nga ñëw fekk ko fa lépp loo def ci ab safaan yow yaa ko def boo ko tuubee mu jéggal la ko boo ko tuubul ñun dañuy joyal sa mbir jëmale ko ci yàlla xam ne yàlla nu ko neex mu def ko ab jaamam kon loolu bu ma juumul mooy kàddu yi nga xam ne nii sëriñ bi wax na ne nañ leen ko yëkkatil la ci tege mooy ay ñaan yu yaatu yoo xam ne ni tibbe na ko fa sori ci xolam wax ne mag ñi doon liggéey ci dëkk bii tàmbalee ci sëñ Darou Assane mi àndoon ak sëriñ Touba ak mbooleem ñi ko fi wuutu ba ak ci sëñ Cheikh Fatou Sylla ak mbooleem seeni rakk nee na ñooña ci seen daraja ci lay yalwaan suñu borom subhanahu wa taala mu faj seeni aajoy biir ak seeni aajoy bitti waaye saafara seen raggi biir ak seen raggi bitti loolu sëriñ bi mi ngi leen koy ñaanal bu baax a baax la ca tege tama fàtte woon ko tamit lu am solo mooy nee na mag ñi nañ yërëm ndaw ñi nañ wekk mag ñi loolu am solo gi tax na sëriñ Tuubaa di ko ñaan ci Matlabu Sifaay lu sëriñ Tuubaa di ñaan nekkul lu tuuti kon nee na nañuy góorgóorlu ba mag ñi yërëm ndaw ñi wekk mag ñi jamono ji nag daa mel na daa xaw a safaanu daanaka da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci koo xam ne nii mën na leen maam sax te du nekk kaddu yu rafet wala ñu ko jubalee ci ku leen mat bàyyi wala koo xam ne nii mag na leen lu baree bari loolee sëriñ bi nee na mi ngi leen koy wattandikuloo di leen ko dawloo mag daal jox leen ko ab cëram donte sax nag ni ko sëriñ Tuubaa waxee ci ko jóg xabas yi la maanaam ñi gën a suufee ci doomu aadama yi la nee na nga ko jox cëru mag mi it na yërëm ndaw li ci di ko lenqande kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi ñu koy bàyyiloo xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu tàllal sëriñ bi ñaan. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye